na manœuvre yaa ngi mel ni tulleeg màlle turbine yéene kaay naan maan ci jàppub date kese ab date boo xam ne ci lañ war a amal élection présidentielle yi ma ne la ma nga mel ni tulleeg màlle ku wax jaar nii keneen daal di wax jaar ne gaa yi sàllar ni ku ba mar day taali lépp ci benn date boo xam ne ku ci nekk ma ngay xëccu naan date wii daal fii la war a jaar ñeneen naan fële yéene kaay des médias bi naan man ndax coow li mooy ca cappaandaw la bu nu wootee dialogue waxtaan ba nuppi ndax mën naa saafara jafe-jafe yi nga xam ne am na ci élection présidentielle 2024 bi ndax nag gaa yaa ngay woote bu waxtaan waaye laataa ñuy daal di egg ca waxtaan ga ku ne nag jàpp naw datam turbine naan man waa parti démocratique sénégalais coalition Karim 2024 seen problème du date de seen problème lenn la moom moo di daal di commencé waat processus bi ña nga xam ni seppi nañ seen loxo ñu daal di bokk seyal conseil constitutionnel def ko ab recours daal di cay mën a am bii conseil nga xam ne dafa daal di far seppi candidat waa Karim 2024 naan mënta nekk arbitre ci yële élection gémmiñ bu waxul dëgg wax safaan gaa yi Karim yi naan ma nga ca waajtaay moom Karim Meïssa Wade waaye man ni la du yegg si Sénégal te tëggaatuñu élection yi élection yoo xam ne ñëppay bokk bañañu sempi sax la ni la dañuy bokk laas naan kon en tout cas waa parti démocratique sénégalais lenn la ñu séq ak président Macky Sall nee nañ ko tat bi yaa ko moom heure boo ko jàppee baax na waaye daal Karim Meïssa Wade moom riigaat ko Karim Meïssa Wade ma ni la na bokk ci les élections yéen kaayub des médias bi naan ndaw lu miti ndax fukk ak juróom ci ay candidat ña nga naan élection yi moom gën koo yéex ñaari fan ci weeru avril war na fekk ñu tëgg ko ba noppi ci réew mi ndax président Macky Sall ca dat woowee lay ablee fi mu ne nag sës nañ président Macky Sall ci miiru wis bi yemun te ña ngay ñaabareeg moom ban dogal la président Macky Sall war a jël réew mi ko di jee naan man en tout cas waa FC 25 ña nga naan tëggal président Macky Sall jàppal dat tëggal ay élection ci réew mi lee fa yéene kaay naan kon waxtu woowu ñoom député yi day ña nga mer ba mar day taali ci communiqué boo xam ne assemblée nationale def na ko Abdoulaye Wilane naan tàggoowuñu Ayib dafe naan réunion amul dañoo xëy xool la leen saf daal di koy bind dégtal ko askan wi Rose Wardini Sud Quotidien naan man daal dinay bàyyi élection présidentielle bi moom Rose a nga naan sénégalais yi maa sampoon sempi naa bàyyi professeur Ndiogou Sarr naan attention bu leen jël lay ci Rose demam gii mënta teree benn yoon élection yi daal di tëggu ci réew mi Walf Quotidien naan yéen soxna yi wékk leen seen yaakaar ci Anta Babacar Ngom fi mu ne day moo daal di rangoo seen candidature ñaabareeg moom kese mooy soxna si des ci biir candidature bi Aminata Lô Dieng soxna ni moom ne jàmmal Sénégal la ñu taxawal diggante Djibril Diop Abdoulaye Fall Serigne Modou Gueye ak Massamba Diop taxawal seen mouvement ngir woote jàmm turbine yéen kaay mel ni ku naan koon soxla nañ ko de ndax fi mu ne daal réew mi na mu jaxasooye dafa sax daal di doy waar l'exclusive naan koon am na ñoo xam ne dañu naan processus bi na dooraat ca zéro am ñoo xam ne man la daanaka dañoo tàng xam lu wooteeg président Macky Sall ci dialogue bi te naan koon jàppal aw dat Issakha Diop ministre naan dara réew mi daal dafa am ay lobby yoo xam ni moo fi am ñoo xam ne dañuy ruumandaat ci suuf di def ay maar day taali bu situation de crise amee ñu bëgg profito ci ressources naturelles yi caxatee Sénégal akub amam crise ñenn ñi man la ñoo koy daal di woote de ndax seen intérêt ci crise bu réewum Sénégal la daal di nekk l'enquête naan man fi mu ne géemu politique bi mi ngi ci loxol Ousmane Sonko ak président Macky Sall laaj wa kay mooy lan la ñuy ruumandaat ci suuf yéene kaay bi naan man fi mu ne mbir yi na mu jaxasoowe dafa ëpp direct news naan kon benn jaxasoo amu fi Guy Marius Sagna ma ngay yuuxu ca kaw waxtu woow moom Abbas Fall ma ngay négocier ca suuf moom Abbas Fall ak malien bii di Ousmane Yara yéene kaay bi naan ñooy véritable médiateurs yi moom Ousmane Yara mii moo taxawaloon protocole ak Abdoulaye Wade 2019 tey jii nag moo dëkkaat Cap Manuel ak Ousmane Sonko moom Abbas ci boppam dem na seeti président Macky Sall te détenu yooyee nga xam ne ñi ngi leen di bàyyi ma nga daal di tukkee ci les négociations gouvernement boo xam ne dees na ko yaatal moom la président Macky Sall bëgg taxawal war a am tàng nag xool nees def ba tëggi élection l'observateur naan koon moo taxit jàmm daal mi ngi daal di delsi ci espace politique bi laaj wa mooy ndax jàmm joojee mënta mujjee andi ay jafe-jafe 24 heures yéene kaay naan koon mukk jàmm ji kay mooy ñu génnee prisonnier yépp ba ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ndax président Macky Sall ak Ousmane Sonko bu nu wéyee di xëccoo xiiroo ko ŋaayoo daañu dugal Sénégal ci guuta goo xam ne mënoon naa ñàkk le quotidien naan koon en tout cas protocole yaa ngi dox ba tey jii mani la Aïssata Tall Sall dina wax turbine yéen a kaay xëy sampub laaj ndax nag taxawal ab commission d'enquête parlementaire ci détenu yi la ñu wax ne moom lañ dund ci kasob Sénégal yi warul jaxaan na ma daanaka mënees na koo méngale ak la ñu génn wax ne dund nañ ko
ko ci kaso réewum Sénégal gii ñu teg leen ay métit yoo xam ne maar day taali toroxal leen gaañ leen libération yéene kaay naan kon waxtu woowu juróom-ñaar fukk ci ay détenu ña ngay xiifal ca Sigicoor bokk na ci ñoom ay soxna ay mineur Amadou Sané maire bu Jakunda di responsable Pastef Tribune yéene kaay naan kon commission d'enquête parlementaire pour prisonniers yi kañ lay am Le Témoin yéene kaay naan kon en tout cas daanaka jaxandama dund nañ ko ñoom détenu Pastef yi tuumaal nañ leen jàpp leen te amul motif bu dëgër jël ay weer daal di leen di làq jant bi ñu daal di jógee fu sori ñoom prisonniers yi daanaka doon ni miraculé doon ay ndaw yoo xam ne ñu ngi seen digg àddina ñu daal di leen di tëxëñ jagat-jagatee taxañ ci anam woo xam ne ñaaw na salte na yóbbu leen daanaka ci ay jaxannama ci kaso yoo xam ne suñ leen laajoon ñii lan lañu def ñu ci ëpp mënuñu koo wax ñenn ñu jàpp leen ci manifestation ñenn ñi takku bracelet Pastef ña ca def defi poste yoo xam ne dañuy sargal Ousmane Sonko ña ca def seeni tur képp kott moo leen yóbbu kaso Tribune yéen kaay naan leen sama wax ja ubbib enquête parlementaire ngir détenu yi am ci réew mi mbaa dun ca daal di mujjee Le Point Actu naan kon laataa loolu mbaa deesul lijjanti réew mi ba nuppi ndax jaxasoo na de élection présidentielle bi ma ni la bu amee ci 2024 yàlla Rose moom daw na gàddaay bàyyi Malick Gakou naan sama kicu sa ngi awma nationalité polonaise waaye Amadou Ba ci boppam na génnee ñaata nationalité la am mooy dëgg Boun Abdallah Dionne naan duñu dem élection ci ay juge yoo xam ne dañ leen tuumaal guerre Front démocratique pour une élection inclusive ne processus bi ci boppam la ñu war a tàmbaliwaat moo tax Tribune yéen kaay xëy sampub laaj naan ndax demuk dialogue sax mën naa saafara li nga xam ni moom ci réew mi coow li mbaa duñu wasaare waat carte yi séddale waat ko dooraat processus ba à zéro ndax fi mu ne buñ demee élection de mani la coow la dana bari wala Le Soleil yéen kaay nan kon waxtu woowu day cité xandaar 2 mi ngi fii ci Ouest Foire mbëbës 2 la ci xolub Ndakaaru lu ne mani la lu ne mën a am ca xandaar 2 gee Moustapha Niang délégué de quartier ba naan juróom ci néewi bébé gis nañ leen ci mbalit mi l'évidence naan kon boo moytul Ndakaaru géppay mel ni mbëbës di ndax ña nga xam ne ñooy an mbalit ma ñi ngi ci gréew fukki milliards ak ñeent la leen état bu Sénégal yoreel Le Quotidien naan kon boobu Dakar Naaf mi ngi ci guuta contrat moo daal di jeex moom Dakar Naaf di sàkku ñu daal di koy xaatimaat ngir intérêt ñaari parti yëpp moom Ousmane wan naan xaatimaat ko day ñaari parti yëpp ci mën a gañe ndax Dakar Naaf tax na état bu Sénégal daal di gañe fukki milliards ak ñaar la ñuy tuumaal naan état leen jébbal fukki milliards ak benn ñu joxe ca benn daal dina koy weddi ba mu set wecc moo tax Ousmane naan intérêt gi mooy Dakar Naaf ak Sine daal di déggoo chantier yi daal di tàmbaliwaat ndax contrat yi ci boppam bañ a dakk L'Observateur naan tës baa ngi de waa ji dafa dem kër coroom ndeke coroom ga dafa am borom kër fàtte fak mbaxanaam dellu di ko jël borom kër ga songu ko mu dóor ko birig mu daal di xëm ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm voilà Mantoulaye Thioub Ndoye ci li yéene kay xëy fësal di ngeen ko amaat bu benn waxtu jotee incha allah sur Zik FM 89.7.